gagne parce que yow mi nga xamné da nga ñak sa doom du tiagé né gëmo yalla gëm nga yalla bu baax mais da nga nek ci moment bo xamné dafa metti da nga nek ci decc da nga wara bo joyé da nga wara joy bo joyul da nga wara joy. Bu ñëk bi sama première grossesse la woon donc sama taw la woon ma accouché ko mu nek goor donc mu doon bekté suñu xalé bi jéki jéki rek fièvre ci guddigi ñu jël ko yobbu ko ben clinique bu nekkon à côté ñooñu biñu réanimé bamu ñëwaat ñu duggal ko ci ambulance bi yobbu ko hôpital régional bu Thiès ñu nek fofu mu metti woon parce que dañ doon duggu di génn mu amone problème de personnel ki ñew ne la nekul man ma koy gérer ke ñew ne la bon nañ def radio ñi di tatoné parce que problème noyé lool la amone finalement ci lañ ñu waxé nañu na dem yobbu ko ci biti out fofu non ben clinique ñu défal ko échographie abdominale parce que ñom ci guddigi amuñu écho guddi donc ci la ko jëlé entre-temps papa m informé nañ ko mu jinn Dakar ñeu fekk ñu